Alham Production. Dobe Pro. Do ñu daw ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw man du ma daw du. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di Alham TV la télé du Nord tey nag am nañu mbégte ak bande contentement bu rëy li nga xam ne dégg nga moom mooy waa Alham Production teg benn compétition loo xam ne c'est pour les jeunes des jeunes petits de talent xale yi nga xam ne tarkala macha allah ils sont tous petits de talent ñoo war a ñëw jaar fii nii kenn ku ci nekk mën ñoo wax mën ñoo wan mën ñoo wan sa performance mais aussi également mën ñoo wan sa capacité bi nga xam ne tey jii yaa ngi koy def ci wàllu musique à travers Saint-Louis ak di ko woon incha allahu taala di ngeen ko am en live and direct incha allahu taala ci site bi di Alham TV. Alors on va démarrer le programme avec Papisco numéro 5. Il va interpréter la chanson de Wally Ballago Seck Taxi Love et c'est maintenant. Numéro 5, Papisco, il nous vient de Gagnol, Saint-Louis. My taxi lover. Seri sama xol bi yow yaa si ne la ma sori teewul li nga ma jege nekk si kër doon góor wadi dëkkale si tasi bi la defar le ñu am urgent le ma gaal bi jël si tasi bi la yaakaar benn gazo si garat bi ay waaye sama xol bi lépp si yow lay ne jamono moo ma dëkku te di bëgg laa teer waa kër gi wala kër këre xol bi yow yaa si ne la ma sori teewul ni nga ma jege fekk ma yegg si yoon du ma bëgg lu dul ñu wàcc doon si saa si ngir ñu mën a tase suma mécc bu noobal la waaye du ma tere dund man sama loob daal sam suur tooy sama taxi bi ku neex nga yéeg wàcc ñépp ñoo ko moom waaye sama xol bi baby waatal lolo doosu waajo maa ngi fàttaliku man sa bés kay ba ma jugee Kolda toj man sa laa xam ne maak yow du bëggeel yéegal ma yéeg waajal ma waajo sama digal ngay doxee bal nga ma séeré noppal nga ma gën a gaaw gën see wóor mooy de coono sama taxi love ak yow yéegal ma yéeg wàccal ma wàccal bees bul ne yàlla ko bi la yoowee sa baay bees aarono tule yaay doomu yaayu bébé yaa seen daat go jaminul ay de jàll seri sobilo daal nete ko bandu bëri su baayu bëri moo fareen na yoon bi yàgg
Gueye kokoy PDG nar ma dem Diallo sama taxi bi Doro Gueye bëggloo ma dee laaj Prince mon ami Prince séeré sama séeré yaay sama reeni xool mosuloo nangu ñuy dem di ñëwaate sama taxi la sagal nga ma amore more xanaa bëgg naan amore more kii moo jógee ba diwaanu Gandiol j'espère que neex na sa côté si neex na trop macha allah courage baa ngi fi si bu baax kontaan naa ci yow yal na sa jàmm yàgg. ok merci Alors merci kooku moo doon Papisco depuis Gandiol. On continue le programme, on enchaîne avec Tatita. Elle va interpréter la chanson de Titi Baïkari. Numéro 1, Tatita. Elle nous vient de Louga. Kalam di sodan
merci Tatita cool est-ce que moral bi baax na ba lu ko tàngut non yaa ngi cool maa ngi si eh, jàmm. merci merci Tatita